ñu ngi ziyaara kilifa yi tedd yi toog ci jotaay bi ñu ngi ziyaara mbokk góor yàlla yi ronu su tant bi yëpp tey tuub tey jéggalu itamit ndax kàddu gi Cheikh Maguette moo ko moom waaye daanaka dañu am ngant ñu wuutu leen ci seen martaba ñu ngi teew ci teewaay Mawlana Cheikh Ibrahima Niang mu nekk jàmbaaru Cheikh Tidiane mu nekk kuy liggéeyal Cheikh Tidiane ci xadara yàlla gi ci maqaama laa ilaha illallah muy dimbali jaam di yeggale jaam di xamal jaam sang yi fi jaar léegi wax nañ benn kàddu goo xam te ne yaakaar naa jullit bu dégg war na ci mën a ro dëgg mooy jëmmi boppam faalam annahu laa ilaha illallah baatu annahu ak laa ilaha illallah xuus ba ci biir bu dee tubaab la dañ naan adjectif rattaché au nom annahu laa ilaha illallah épithète la amul attribut amul mise en opposition mooy ñaar yu ànd la kon sa bopp mooy xam boppam kon boo sujjootale sa bopp rek sujjootale nga yàlla kat wabtaxu ilayhi wasila wa jaahidu fi ñu sànq ne kat julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy jokk ci wasila mooy julli bi kan bi nga waxee sànq kàddu yooyu dañ ko nangu ndax tasawuf dëgg boo déggee kàddu dëgg dañ koy nangu ne lii yàlla gi la kon sant yàlla bu baax Cheikh Famara mu sell mi suñu wóolale sëriñ la Cheikh Ibrahim kóllëre gi daanaka war na mat léegi juróomi at suñ juumul dañuy taxawal guddi Cheikh Tidiane at bu ne mu doon ànd ak Cheikh Barke mi ay tey suñu xarit la suñu soppe la ak Mouhamed Ben Haya ñu yàgg demalante ay programme ba ci programme mag bi am fi stade Marius Ndiaye daan nañ fa teew ak sëriñ bi waaye li am solo géew laa ilaha illallah man damay dàq kàddu ni géej la ndax géej existence buy jeex la nga ne nitu yàlla sax géej la da nga juum bi du jeex dañ ko junñi léegi inna lillahi wa inna ilayhi raji'una xoolal maqaama lillahi mu taxawee 65 ilayhi taxawee 46 lillahi googu Muhammad la 6 5 11 huwa il est toujours dans l'infini ku jàng mat xam nga loolu plus l'infini mooy l'infini ilayhi nag mooy dañuy dellu ca maqaama ahmadu yu mooy faññi saxee xaqiqa bi dëggantaan kon ilayhi mooy alwaliyu kon da ngay jóge ci xaq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ménga ko borom ci maqaama ilayhi moo tax nga Seydina Isa alayhi salaam wa ma qataluhu wa ma salabu walakin subbihi bal rafanaahu ilayhi mooy nañ ko aj sa boromam moo tax jaam bu ñu bàkkee laa ilaha illallah faw mu aju ci boromam du asamaan yooyu xotti de waaye xol yuy xotteeke du déglu jëmmi ruux la Cheikh Tidiane daf ñu jàngal Jawahirul Maani mu ne am na ci xolu jaam juróom-ñaari bunt mu ne sëriñ bi lay dimbali ci tarbiya dafa am bunt muy njëkk a tijj ci yow muy buntu zikar góor yàlla gu tedd gi nekk Tiwaawan Alaaji As Dabaax nee na zikru ilaahi sullumun li raaqi ila hadratil hayyil baaqi uhyu qulubukum bi zikril ilaahi zikkar mooy tijji jaam ci xadara yàlla gi moo tax baatu laa ilaaha illallaah ni ñu tijjee jotaay moom nañu tëjee jotaay donte jotaay du tëju Cheikh Tidiane nekkat bu zikkar tijjee ko ci yow ci benn porte ci xol bi mun a am beneen bu ñëw bu tijjee ko mooy ashawqu li ngay zikkar yaa ngi ci am bëggeel gu tar moo tax ngay jaam zikkar rek ndëgg waaw góor yàlla yëpp amale seen taalibe yi ak mbokk jaam yàlla yi bu ñu leen ñamalee baat bi rek dañuy nekk ci beneen état dañuy nekk ci extase boo xam te ni kenn mun ko natt moo tax shawqu dafay dugg foofu mu am beneen yoo al mahabba tey kii taxawal bés bi muy Cheikh Barka dafa am mahabba ci wàllu yàlla waaye nag mu jaar rek ci buntam muy wasale muy Cheikh Fall bi kon ñetteeli buntam ci xolam dafa ubbeeku muy mahabba ñeenteel bi mooy maqaama ruux donc ruux bi commencé na am liberté mooy lan mooy mu taxawal lii ci Nord Foire nañu wax de nord te ñeenti penc la est ouest nord sud moom mu taxaw ci Nord Foire te xam nañ Foire ñëpp a fay daje article bu nekk nañuy jaay lu nekk nañuy jaay dañ fay jaay caqub jigéen dañ fay jaay lam dañ fay jaay sax mbiru oto dañ fay jaay sax service su entreprise mu ne moom Nord Foire la féete
kon noor gi lan la si jaamu yàlla gi ndax bopp bala wala tànk wala loxo wala nii la te tudd na ko awwalu aaxiru zaahiru baatinu waaye nag am na ci kanam am na ca gannaaw am na ci digg bi boo dajee lépp mu nekk juróom-ñaar ñu ne seen Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa qad aataynaaka sab'an min al masaani dikkee nañ la juróom-ñaar yu ñu ñaaral mooy maqaama fatiha ci jigéen maqaama fatiha ci góor kooku nag Cheikh Famara yaa ko defal Cheikh Barka bu mu mën a taxawal lii kon ñu ngi fay jaare di la sant goo xam te ne Mawlaa Cheikh Ibrahim la jóge ñu nga ànd ak suñu mag suñu kilifa suñu bunt muy Cheikh Abdourahmane moo toog ne le su ma nijaay la moo moon kàddu gi mook Cheikh Maguette dama nekk seen ndaw di leen waxal waaye martaba ñuy toogee man jotewu ma ko ba di leen waxal waaye seen làmmiñ laa àbb di leen waxal kon di wax ne kat képp koo xam yaa ngi jàpp sa kurus na nga dëggal baatu laa ilaha illallah ba jàmm boo xool xam ne sa borom sa moom la nga xooloo ko yow man yaa ana mënuma xool jaam di ko bañ di gis moom lu bon fekk man maa bon mënuma gis jaam di ko ayibal fekk man maa amee ayib tarbiya yow loolu lay jëriñ de ku bëgg àgg ci yàlla dañ lay sellal defar la mooy dañuy raxas say bakkan ak juróom-ñaari xol yi nga am sa juróom-ñaari martabay ruuxu mën a ubbeeku ci yàlla gi muy 3 fois 7 21 mu tombeek Cheikh Tidiane mi nga xam moom lañ bëgg topp ko mu ne taahat himmati ila rijalillaahi mooy bu amee 21 ans ci la asaf pour wuti góor yàlla yi junj la mooy ba mu matalee ñetti martaba yi xam na juróom-ñaari yi set na ci bakkan juróom-ñaari yi set na ci xol juróom-ñaari ruux ubbeeku na ci pays asamaan yi mu ne kat taahat himmati ila rijalillaahi ci laa nag tàllal sama jëmm ci min xaafin ila xaafin wuti góor yàlla yi moo tax mun a tëbb mboolem mbootu góor yàlla yi kon amuñu seen fay guddi gi faaw ñu teew ci Cheikh Famara ñu ngi lay seedal ni mbëggeel gu ñu am ci yow ñu ngi koy xoolee Cheikh Ibrahim rek góor yàlla yi fi teew yëpp ñu tedd nañu sang bi dañuy dajeek moom ci programme Cheikh Asmalik Dia mu am ay kàddu yu neex yu muy wàccee lii la rek pay yàlla moom bëggalante la ak waxtaan ak dolli te bu ñu fexee bu ñu dollee ko nañ ko jëfee laa ilaaha illallaah du yem ci kàddu comportement lay doon da nga war a nekk un citoyen modèle ci humanisme nekk un citoyen modèle ci démocrate nekk un citoyen modèle ci socialisme ñetti yii te nañuy xamee ne mooy islam mooy iman muy ihsan nit ku am laa ilaha illallah te munoo am humanité envers ton prochain doo nit bàyyi ma nga la su ma doon naaw asfala saafiliin nga nekk marta bu suufe nga nekk bu fekkee nit am nga laa ilaha illallah te amoo démocratie munoo xajoo ñëpp sa jëmm ji asfala saafiliin nga nekk tey fii am na joolaa am na séeréer am na tukulër man mi di wax pël la waaye yow mi jàkkaarloo Cheikh Famara joolaa ngay jóge ba Casamance waaye démocratie moo waral lii yàlla rek a xajoo lii laa ilaha illallah xamewul couleur xamewul xeet xamewul góor xamewul jigéen leer la xàmmee moo tax liir bu juddoo sax ñu ne leer wi boo génnee àdduna ñu ne néew nga bokkatoo kon diggante nodd gi ak liqaam bi lan moo fi xaj dulul ifkaar ila rabbuna mooy delloo lépp ci jëmmi borom bi subhaanahu wa taala kon nag xam te yaru moo am solo tey jëfee comportement yàlla Cheikh Tidiane daf ñu wax ne que taxallaqoo bi axlaaqillaahi axlaaqi zakiya mooy jokku leen ci jokk jikko yàlla tey mën naa génnee sama 2000 francs jox la ne am yàlla jox la yàllaa joxe waaye bul gis sa bopp mooy yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kaddu gi nga yëkkat ci pays yàlla di nga wax nekkul yow yàllaay rote di wax ci yow pour nga jotal jaam ñi ba tey yaa ngi joxe sa alal temps bi ñu fi toog di ko passé di xoolante ñu ngi joxe suñu alal ci yàlla déglu gi ñuy dégluwante ñu ngi joxe suñu alal ci yàlla kon nag jaam foofu rek la war a mën a nekk moo tax ma ne comportement laa ilaha illallah acte yi moo koy traduire moo tax sànq ma lay rejoindre ci kaddu gi julli si yoon saa salaam nekkul formule bi mais c'est l'acte qui le définit yan yàlla defal jàmm ak sutura guddi gi yàlla na barkeel yan yàlla doole jàmm ak xéewal Cheikh Barke ñu ngi koy ziara yàlla na gën a yëg ci ay maratib ndax buñ la tarbiya ba nga àgg war na nga fësal la nga am nit boo amee dara ci sa xadara sëriñ da nga koy tiitaroo te ragal féete dafay xañe wërsëg loo am da nga koy wone ne kat lii laa am ci xadara yàlla gi jaam ni wuy sa la nangul la waaye boo buqatee doo ko wone te jàmbaari islam dëgg la ndax tey lii mën nañ ne xare badar la mën nañ jàpp
Uhud la mën nañ jàpp ne xare xandax la yal na yàlla doolu sutura xéwal fa nañu daanele kaddu yi di wax ne xamuñu gisuñu yaakaar ne kenn ku ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niang Tidiane sa soppe bi ziar na la béggee na la kontaan na ci yow dolli na leen nuyoo yi nekkat jamono ju ne mi ngi la teg bët bàyyi la benn yoon ñun nag suñu diggante ak yow man ak suma nijaay bee xamante nañu nee na ma barki démb daje ngeen Thiès ma ne ko nii rek ngay def nañuy daje mun ci pays yàlla bi rek foo tourné rek foo ko xalaatee daj ak moom nii la rek c'est la télépathie yaa ni yaa dolli sutura maa ngi jéggalu ci guddal gi alhamdulilah